20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. mbokk yi déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui moom laa koy jagleel. juróomi grand combat la beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. kookoy jigéen ju mën góor la Lion de Bawol. li gën a rëy ci bés boobu Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. ci bés boobu la ñuy sargal mbokk yi Badara Gadiaga le bienfaiteur de Grand Dakar original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb jëm ca kanam. Assane Ndiaye da ko fay sargal. Mabé borom Bambey saltige bu mag bi Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. ci bés boobu mbokk yi Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar. Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. ak ay combat préliminaire yu yéeme sax. ndaxte 20 ans du ay jaaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi ñu ni ma. entrée supporter bi def ko 3000 francs. annexe loge bi nga def ko 5000 francs. loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. moo tax sponsor yi ko gunge. bokk na ci Jador. Boisson énergie Cobra. boisson originale. ETDR établissement Touba Darou Rahman. Distingo. Monixbet. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bésu delloo njukkal. le 27 juillet ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol Production. Original ay waay fii xel sab xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne 8 Bawol TV ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk ñi nii képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo chaîne bu mag bi di Bawol TV di leen wax ngeen woy di abonné tey partager li nga xamante ni mooy vidéo yi ndax saa bu ñu xëyee rek ci li leen neex ci la ñuy dox nee na leen fépp information ne dinañ fa dugg jëli ko waxtaanee ko waaye mbokk yi tey ñu ngi fii ci Yaraax toog ak kenn koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci Yaraax muy kan le monument de Yaraax laa ko tuddee man muy kan Yaya Kara borom kaay sañse sañse yu rafet yi di jaay yëre góor yëre jigéen lépp loo xamante ni rek nit bëgg na ko ci sañse dall tout da koy jaay moom Yaya Kara place bee nga fële ca Dalifor côté terrain basket bi wala nga ñëw fi nga xamante ni mooy Daaru Salaam am na fa place macha allah képp ku fa ñëw rek dina bëggalante ak yow wala nga dugg ci page TikTok am boo fa duggee Yaya Kara kaay sañse numéro téléphone am mi ngi foofu nga jokkoo ak moom waxtaan ak moom wax li nga bëgg a sañse ci été bi mu jaay la ko jox la ko livreur mu indi la ko ba fi nga nekk Yaya yaakaar naa ni loolu moom tooñoo kenn. loolu moom tooñu kenn ñu ngi lay siyaare di la bëggee bu baax di la wax le bienvenue tey nag moom c'est la première fois peut-être ma door a gis Bawol TV Yaraax waaye dem mbégte contentement di nga ñuy dalal parce que scène bi borom bi jàmbaar la liggéeykat la mu nekk Assane Ndiaye mu nekk nit ka nga xamante ne yàgg na béy waaram ci làmb bu weesee loolu maa ngi nuyu waa Yaraax yëpp commencé ci kilifa yi ba ci ndaw ñi di leen sant bu baax a baax. am na solo waaye mbokk yi ku ne xam na ni actualité lamb jamono ji mi ngi Yaraax ndax ku ne xam ne ñu ngi jëm ci bis bu mag muy le 27 juillet Mbaye Gouye Gui Moussa Ndoye waaye le 28 it mu am combat boo xamante ni finalu kalaaf la ko gars yi tuddee war a dox ci diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ni mooy Caatu Yaraax rumeur yi bari na lool ñii na Caat jot na avance ñii na Caat jotul avance ñii na Caat day bëre ji ñii na Caat du bëre ji loolu yëpp dinañ ci xuus ak Yaya Kara waxtaan ceeg moom waaye laata boobu dañuy dugg naka Yaraax. waaw Yaraax mu ngi nii gis nga ba nga ñëwee ambiance nga fi fekk boo xoolee. Yaraax moom jaaxal na ma trop. boo ni lay mel sax. ambiance nga fi fekk man d'après comme li may wax fii laa juddoo mais nekkuma fi dëkkuma fii quoi. voilà mais nag sama dëkk la sama fierté la fi ma gën a bëgg la. d'après am fi cër. nga nekk ndaw am cër yombul. voilà kon buñ la cëralee fi nga dëkk nag loolu peut-être la nga fa wane la. kon nag ni nga ko waxee rek gis nga ambiance ñii nekkoon di préparer defar tiset ay Moussa Ndoye Mbaye Gouye Gui boo xoolee dëkk bi yëpp mu ngi mel ni fête moo am. voilà mu nekk lu neex la nga xamante ne loolu mooy Yaraax comme niñ la koy waxee dëkk la. mais ñu ñëw entraînement tey foo sànni mbatt mu tag gars yu bëri yaakaar ni sax dafa am open press wala dara tey mbooloo mi nga xamante ni gis nañ ko ci entraînement Yaraax rawatina ki nga xamante ni mooy le lutteur Moussa Ndoye. waaw yàgg na peut-être yaa yéex a ñëw entraînement rek mais démb sax boo xoolee vidéo yi ñu bëri dañ yaakaaroon ni Moussa Ndoye day def open press au-delà ko deful open press xam nga Yaraax moom bool dañoo rax de trop. voilà te ku la rax moom ku nekk rek segg du mun a am moo tax ñu annulé open press bi voilà parce que dañ ne woon dañuy def open press ku toll ni Moussa Ndoye bii bëre te amul open press parce que fonk nañ combat bi moo taxoon fonk nañ journée bi mu nekk journée bu neex ci wàllu làmb la 27 juillet di Moussa Ndoye Mbaye Gouye Gui moo taxoon nag kon ba li may bool dañoo rax ci Yaraax ñu ne dañuy annulé open press bi voilà. macha allah
am na solo ngeen kon Bawol ñoo tax ëppoon presso la. non ñoom taxuñu mais fonk combat bi moo tax parce que boo fonkee bis lépp li lay indi loraange da nga koy moytu soo fonkee bis lépp li nga xam ne gis nga ni mun na la yàqal rek da nga koy moytu te wax dëgg yàlla Moussa Ndoye fonk na bis bi comme niñ koy waxee 3 ans ngay jaabante dem Maroc dem France di entraîner di ñëw te amoo combat rawatina nga am combat ñëw avant 2 mois kon Moussa Ndoye fonk na bis bi trop xeebul adversaire bu mu am parce que bu ko xeeboon mun na ñàkk respecté bis bi doo ko gis mu liggéey mais yow yaa ko waxal sa bopp boo ñëwee entraînement tey Moussa Ndoye nga gis ni mel nga xam ne waa Yaraax fonk nañ bis bi trop ñu ngi ko doon préparé 100%. voilà kon nag loolu day wane ni rek Yaraax dafa am cër ci làmb dafa am cër bu baax a baax ay kilifa ñoo fi yàgg nekk di bëre ay Baye Abdoulaye Diène ay Mbiita Ndiaye tey ba ci saa Yaraax ay Sidi Kaddi gi ba ñoom Moussa Ndoye ñëw tey ba ay caatu Yaraax juddu fi ay ñoom Wës Jàmbaar ay Looso kon ba tey Yaraax mu ngi wane ni dëkku làmb la. macha allah am na solo. loolu mooy li nga xamante ni mooy war a am le 27 juillet diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui waaye li nga xamante ni mooy actualité tey ñu xëy ñun ñëpp déggandoo ko te ku ne Yaraax ne Yaya Kara ku ne caatu Yaraax ne Yaya Kara ñu xëy tey dégg ay rumeur ni caatu Yaraax mu ngi préparé combat am diggante mag Doudou Sané pour le 28 incha allah fële ca arène nationale journée Gaston Production. waaw loolu comme li may wax mbetteel la yaa ma ko wax de mais ñun Yaraax moom préparé wu ñu la 28 wax dëgg yàlla. préparé wu ñu la 28 de. yaa ñeme sañoo maa wax loolu. non déggoo dama ne ñun Yaraax préparé wu ñu la 28. préparé wu leen. non non. mais ñu xëy dégg ni mbër mi woote na fi nga xamante ni mooy manager am di Cheikh Ndoye sunu père Palo Diop génn wax ko ne ba muy woote mu ngi ma fekk CNG Cheikh Ndoye def ko main libre mu ne ko pare naa pour bëre la 28 maa ngi yebal nit pour mu ñëw jël si avance bi tey buñ toogaatee ak yow dégg kon façon kàddu yi nii est-ce que du nekk loo xamante ni. waaw xam nga làmb moom mooy li ma la làmb ak coow ñoo ànd yàgg naa ko wax caat xale la nekk ci avenir am mbër moo jëloon ci kalaaf mu nekk tokaar Sénégal 90% dañoo ne caat il a perdu dans sa kalaaf mënul gagné kalaaf bi dañ ne woon 3 défaites la fay jëlee mu ñëw def exceptionnel daan 3 victoires consécutives jël bu nekk ak nu muy daanee adversaire am ci maturité ci expérience ci doole mu jaraloon ko mu voyage ndax tournoi bi mu ñëw def résultat bi pour man làmb waroon na delloo njukkal caatu Yaraax ci côté CNG ci côté amateur yi ci côté promoteur bi ko tëgg parce que boo yoree xale di ko yar sax nga dénk ko liggéey mu ñëw di doxal liggéey bi boo ñëwee war nga ko delloo njukkal waaye delloo ko njukkal lu dul da nga koy xalab wala di ko bëgg a yàqal carrière am loo am doole yàlla moo la ëpp doole loo am baatu yàlla gën baat bépp te comme li may wax ku wéetoog yàlla doo ragal waaw bis boo wéetoog yàlla nar a ragal rek sa ngëm-ngëm daa des mais nag comme li ma la wax ñun waa Yaraax parewuñu la 28 waaw parewuñu ko franchement. parewu leen la 28 mais tey kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko yaakaar naa foo dugg ci réseaux sociaux yi foo dugg ci TikTok bi di nga gis suñu papa Père Palla ni caatu Yaraax accepté na pour bëre ak li nga xamante ni mooy Doudou Sané mais caatu Yaraax waxtaanu ceeg yéen. waaw Père Palla moom xam nga kilifa la ci làmb te en plus gis nañ ni muy taxawoo ci làmb bu baax a baax mais man damay joxe alerte rek information moom ak kum mun a doon buñ koy wax rek na doon lu leer te sûr man de aw ma habitude di wax information bi nga xam ne nekkul réalité su ma ko defee sax du ma fier aw ma habitude di wax la nga xamante ne daa neex nit aw ma habitude di wax la nga xam ne du dëgg ci man parce que bu dul dara ñi may xool respecté naa leen waxuma pour sama bopp damay wax pour sénégalais yi kon booy wax pour sénégalais yi waxal li ñuy dégg waaw li ma mën a joxe comme conseil rek mooy bés bu nit taxee ngay wax rek nit dina tax nga yàq nit musiba si bo te loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax voilà waxuma nag ndax kenn mais dama ne képp ku nit tax ngay wax rawatina même ci plateau yi da ngay gis yi am sax ci diggante Caatu Yaraax ak Doudou Sané yi ciy am sax nga gis ay nit nu ñuy comportement yi mu leer na lii nii nekkatul làmb kase quoi parce que bu fekkoon làmb kase la yow nga ne da ngay teewal làmb caat nekk sa rakk da nga koy remplacer ak sa rakk bu nekkoon ci position am ban taxawaay nga war a am ci moom ñun ñaata mois ngi ñu ngi perte temps suñu liggéey pourtant ñu bari dañuy woo naan ma yow bàyyil mbër yi nga topp sa liggéey ak nangam affaire bi du ay mbër ñii dañoo bokk deret mënoo jundandoog ay xale ñu nekk say nawle nekk say rak nga dëkkandoom ñoom ci même dëkk ñu nekk ci ay jafe-jafe nga leen di seetaan
men bu dul jafe-jafe ñun ñu juddoo fii ci dëkk bi bokkandoo même dëkk suñu parents yi di demalante suñu lépp yi di demalante ba tey ñu màgg tey ñëpp dañuy ràññee ci mbir ñu ciy wéet mais loolu yëfu saytaane la waaw nit li nga bokk ak liñ la boole bokkul lii dañ cee bokk kenn boolew ñu ci kon moo tax ñu ciy def suñu devoir képp ku ko gis na ko jàppee noonu te nag ñi yaakaar ne waa ji mu ngi jël liggéeyam teg ko ñoom dañoo comprendre dañuy nax seen bopp. waajanti comme man ñu bari des fois dañuy naan non bàyyil mbëri nangam mbëri da ay intérêt lañ man dama nekk nit ki nga xam ne su may def dara xooluma sa retour yow su may def dara xooluma li ma ciy fekk xam nga la laa ciy xool saa bu may wax dëgg lay doon saa bu may wax yàlla moo tax may wax kon loo def loo defut man xooluma loolu waaw kay ci ngor boobu la ñuy àndee caat ci ngor boobu lañ koy jàppal te du caat kase yaraax képp kuy doomu yaraax toll pour ñu teg la loxo dañ lay teg loxo waaw. loolu ñun rek doy nañ ci seede ndax yaakaar naa saa bu ñuy def ak yow émission wala ñuy jël si lenn dañuy ñëw fekk la sa place macha allah nga toog gérer di ñaanaat place bi yàlla gën koo yaatal ci barke Yonent bi ndax ñëw nañ fa gis nañ la fa ne yaakaar naa ku nekkul jàmbaar nekkoo liggéeykat pour nga gérer place bu toll noonu wala place bu mel noonu du yomb mais tey booy dox di dégg ñu naan Yaya Kara dafa bàyyi liggéeyam topp mbër yi wala nit ñi di la woo naan dafa nii tey yan nan la lay dikkee. waaw xam nga mooy li ma wax chaque jour rek bis boo yaakaaree ne nit bàyyi na liggéeyam jéemal fexe liggéey moo gën résultat wu liggéey du wax jëf la ce qui est important da ngay xool lan la nit ki def ba nit ñi ràññee ko ci jéemal def noonu ba ñu ràññee la ci loolu moo ëpp solo que ni nit ki dafa bàyyi liggéeyam c'est la première fois yaakaar naa nga jël may interview fu dul sama place jafe na trop may def vidéo lu dul sama place kon kooku nan lay bàyyi liggéeyam. dañuy bëgg a jël sax mbëru yaraax ñu ne dem leen xool que place Yaya Kara. place Yaya Kara waaw kooku nu muy bàyyi liggéeyam lan lay def ci place am kon xanaa du liggéey voilà man ba may am 9 ans laa tàmbali sonn ba tey nday si la tàggale tubay wala yére nii bàyyi tam parce que am na lu nekk suñu bopp yi mu war ñu muy philosophie yàlla nag moo yor wërsëg waaye lépp li nga xam ne war nañu suñu liggéey war nañu suñu devoir li suñu kanam non ñu ngi koy def loolu moom ku ciy xalaat moom jéemal xalaatal sa bopp moo gën voilà. macha allah am na solo kon fi mu ne nii jamono jii nii dañuy des ba tey ci coowal Caatu Yaraax lan la Yaya Kara mën a teg ci loxo ñi nga xamante ne ñooy amateurs yi wala sénégalais yi wala waa Yaraax pour le 28 juillet combat bi nga xamante ni nee nan day am diggante Doudou Sané ak Caatu Yaraax. waaw loolu laa la man caat du def lu ma yëgul waxuma la caat sax xam nga mooy am na li ma la am na li nga xam ne cër la am na li nga xam ne cër la man Yaya bokkuma benn staffu mbër fii ci Yaraax mais am naa cër bu dépassé staff comprendre nga léegi loolu bu la ko ay nit dénkee waroo mel nu la neex waroo waxee nu la neex waroo def lu ñu yëgut comprendre nga kon nag Caatu Yaraax ci boppam ba tey ba nii daf maa ne jotul avance moom Caatu Yaraax nee na ma ba tey ba nii jotul avance kon caat ñun moom la ñuy sukkandiku c'est le grand responsabilité moom coow li lu muy bari bari mooy fayeeku mooy bëre mooy sëgg ñun nag duñu seetaan benn yoon carrière Caatu Yaraax di sooge wala mu yam gàllankoor lu ñu bëgg-bëgg Caatu Yaraax avenir am moo ñu gënal lu ñu bëgg-bëgg lu neex promoteur bi avenir u Caatu Yaraax moo ñu ko gënal 100 000 fois ñun promoteur bi concerné wu ñu ñoruñu contrat la ñu fonk ak moom te contrat bu ñu sekkoon suñu diggante respecté nañ ko mais en plus deuxièmement nan ngay ne contrat dafa am 30 articles mu nekk au niveau CNG leader bi yor contrat 8 articles mais loolu ça ne se fait pas nañ waxante dëgg en réalité lan moo indi contrat 30 articles ak lu indi contrat 8 articles lan moo indi Caatu Yoff ne moom contrat bi mu yor bokkut ak bu contrat Weuz Jàmbaar yor te ñeneen ak ñeneen wax nañ ma parce que bëgguma turu diw nee nañ ma contrat ñoom yi ñu yor ak yi ñee yor bokkul kase yi ñuy fayeeku ak ñeneen yi ñuy fayeeku bokkul bu fekkee li may wax du dëgg sawaay xam nga sax man c'est juste ay wax jarul ay waat wala loolu mais nee naa la man su ma waxee lu dul dëgg ci man du ma am fierté fu ma toog voilà kon nag li may wax xam naa ko bu baax te ay nit laa ciy waxtaanal ay nit lañ ciy wax mais ay nit yi nga xam ne bu deekee kaddu bi nga xam ne ay waxantu la sax duma ci participer voilà kon nag li ma la wax rek laa mën a sukkandiku Caatu Yaraax nee na recevoirul avance te ñun waa Yaraax waajuñu le 28 franchement. macha allah am na solo mais le fait que coow li bari Caatu Yaraax dina bëre du bëre coow li est-ce que waroon na egg si fii. waaw loolu yëpp dama jàkk ne promoteur bi moom moo cuune parce que xam nga des fois nga bëgg dara du antu yàlla la soo xoolee grand combat bi kañ la yàqu ba grand combat bi yàqoo mbir boo ko dëgmalee ngay am ay faxastal
war nga xool nga xam lan nga def ak loo deful lu tax mi am faxastal waaw am ñu ne booy bee daa damm wala xaw ma dafa lan léegi ñaari combat yàqu nañ ci journée bi mooy grand combat bi mooy petit combat bi ñu naan waat Caatu Yaraax day am Doudou Sané du am mais pourquoi pas promoteur bi accepter luñ ko proposé pour sal date bi ba déwén signal ñu un nouveau contrat fay ñu kase ñu bëri ko mais Caatu Yaraax Doudou Sané lamb 200 millions la sponsor boo ci woo saison prochaine day ñëw investir Balla Gaye Modou Lo la waat comprendre nga mais bu fekkee nag sa avenir moo la gënal avenir nit ki tam ba nga bëgg a profiter wala bëgg a gaspiller carrière am loolu on n'est pas d'accord ñun personnellement duñ ko nangu deuxième duñ ko seetaan parce que gor bëggul ku ko jaay doole su fekkee yow gor nga doo nangu nit di la jaay doole ci kaw suuf te ñun ay gor lañ nit duñu jaay doole soo ñu jaay doole ñu bala ak yàlla suñu borom te moom dalay wan boppam par force waaw. mais booy toog pareen saa yi di seetaan ci yenn plateau yi ñu ciy débat di wax ci Caatu Yaraax ak ki nga xamante ni mooy Doudou Sané ñenn ñi jël position ñi far Caatu Yaraax ñi far ak promoteur bi wala yooyu noonu boo koy seetaan lan la leen. waaw xam nga sànq boo xoolee junj naa la ko ci biir wax man damay nit ki nga xam ne bëgg naa di wax lu xew te du ma waxal kenn waaye ku mel ni Fadam sañ naa wax parce que lu tax may wax damay dégg yu bari ñu ko ciy tudd naan noo Fadam dafay jël défendre Caatu Yaraax dafay nangam gor la mais parce que bu fekkente ne yow da ngaa ne gis nga ñi nootal sa moromu gor nga jël défendam kooku yow yàlla suñu borom loolu du ko seetaan. mais am na ñu ne Fadam day recevoir wéef de. Caatu Yaraax daa yor lu muy jox Fadam. dégg nañ ko ci ay émission dama la ne man yeeyaa maa la ko personnellement Caatu Yaraax yorul lu muy jox Fadam dégg nga ma te fii kenn amu fi lu muy jël di ko jox Fadam man mi Fadam moo la gën a xam ne sama digganteeg moom neexul moo la ko gën a xam neexul Fadam moom moo la gën a xam loolu waaye nag nit bu toogee di défendre nit ci liy dëgg bu ci wéet bu ci ragal parce que dëgg du réer ku xool ci kaawu Ousmane Sonko ak li fi passé war nga mën a xam ne dëgg mooy mujj bis boo nekkee ci dëgg ragal ko rek da ngaa desee gëm yàlla Fadam nag tudd turu Fadam turu diw tudd turu nangam li ma waxoon rek makan bu jëlul ay disposition am gis naa ci Gaston Production sooge bu jëlul ay disposition am na jël ay disposition am maanaam xool baax lu muy def parce que tey ñun ñëpp ay ndaw lañ makan suñu génération lañ ben bu ñu magee mënuñoo jur suñu génération lañ yéene nañ ko avenir am parce que papam ñëw na teg fi lu leer tey nee naa lamb bu amee 80% Gaston da cee jiiñ 70% yàlla na ko yàlla yërëm fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xaaree arjana loolu nga xam ne am nañ yërmande ci baayam tey mu ñëw jël héritage bi jox ko doomam muy doxal bëgguñu mu sooge waaye kon ñun tam yéenewuñu ko loolu sooge moom bu mu ñu yéene ñun tam ndaw yi nga xam ne dañuy door amaguñ dara mu ñuy toroxal. mais dégg naa ci biir contrat bi Caatu Yaraax mi ngi jot ay proposition ci ay promoteur yoo xamante ni bëgg nañ combat wu Caatu Yaraax di ko proposé xaalis bu bari tey loolu yan leeral lañ ci yaa mën a indi. waaw xam nga ceeb bu ñoragul moom kenn du ko yàq comme instant bi nii am na lu ñu dëgmal ñun Yaraax yëpp suñu bis mooy dimanche passé ñu xool nan la ñuy dëgmalaatee saison prochaine bu dimanche passé contrat tënkuñu comme ñoom nee nañ dimanche ñun dañoo nekk ci contrat bu dimanche jeexee ak jàmm contrat tënkuñu ku ñëw am nañ sañ-sañ wax la lu ne suñu kanam mais instant bii nii amuñu sañ-sañ wax la lu ne suñu kanam donte am nañ ci confiance te képp kuy supporteru Yaraax laay wax képp kuy supporteru Caatu Yaraax li am solo ba am solo boo dëkkee ak sa nawle nga dëkk ak sa doom wala sa mag wala sa rak men donte bokku leen ndey ak baay mu doon sa nawle mais jàppale ko bu ko xalab parce que mënu ma dëkk Yaraax man di xalab doomu Yaraax du ma nit ak fu ma mën a nekk ci àdduna mënu ma dëkk Yaraax di xalab doomu Yaraax bu ma nekkee Yaraax men bu dee liir la su ma gisee ku koy toroxal damay jël defandam man tànk yooyu laa am xooluma yow li ngay def ak loolu def man soxlawuma dërëmu nit man gëm-gëm bi ma am mooy li may liggéey moo may fay man soxlawuma dërëmu 100 francs au contraire Caat damay yëkkati sama dërëm di ko jox waaye joxuma dërëmam kon aw ma intérêt si Caat waaye intérêt bi ma am mooy muy yëkkati drapeau dëkk bi fierté boobu moo ñu ci dugal intérêt boobu muy yëkkati drapeau dëkk mu doon suñu fierté foo toog di dégg Yaraax loolu mooy suñu fierté mais man Caat bu ma ko joxul joxuma kon kooku lan ngay wax ndax intérêt am na wax yi nga xam ne juste c'était privé parce que ki nga ko seekal la bëgguma ñu koy partager au niveau média en plus tam wax lu mu bari xamal li ngay wax parce que mun nga wax 1000 ans benn fan yàqal la ko kon nag yàlla nañu yàlla suturaal ba nga xamante ne la ñuy wax dina neex sénégalais yi
ku ko seetaan dina mën a dégg ne ay nit ay wax ay borom xel mooy wax waaw doon ndaw du la tey doon responsabilité te ñun ay responsabilité lañ boo ñu ko xeebalee boo ñu ko xeebalul ay kilifa lañ ay responsabilité lañ waaw yor ay nit di leen dundal kon am na lu nekk suñu bopp yi foofu laa yem. macha allah am na solo ñu bañ la téye ndax yaakaar naa ni jamono ji temps yombul te ku xam Yaya Kara xam ni amul jot saa foo ko fekk mu ngi ci liggéeyam tey boo amoon message boo xamante ni yaa ngi koy lancé te bëggoon nga te jotuñu la ko laaj lan lay doon. waaw message bi mooy xam nga sa àdduna moom doo ko gàttandu maanaam nit àdduna da ngay am projet yow bi nga juddoo xam li la war rek am nga ay projet yu la dëgmal te ñun loolu daf ñoo tënk mu yéex ak mu gaaw suñu borom la waaye ce qui est l'essentiel mooy suñu devoir ñun ñu ngi koy def dinañ yeewu fajar liggéey ji dinañ guddee wàcc nii il est 22h moins damay dellu sama bitig wàcce gu ma comprendre nga su ma neexoon ma toog fii laa dëkkoon ne fu ma tëdd fanaan fa fii Yaraax fu ma kër gu ma dugg fanaan fa comprendre te suñu kër a ngi tout près kenn moomaluñ ko bu ma fa duggee fanaan fa bu ma ñibbee fu ma dëkk fanaan fa comprendre nga te bu weer dee dañuy génnee xaalis weex tàll fay ko ci li ñu dégmal kon boo toogee naan kooku liggéeyul demal nga jéem a liggéey ji loolu rek laa am li nga xam ne dama koy terminer di ñaaxaat jeunesse bu baax a baax parce que wax yombul booy wax xamal li ngay wax booy wax waxal liñ lay nawloo yàlla nañ yàlla suturaal nag comme li may wax rek bañ mën a wax la nga xam ne dañu ciy bàyyi xel bu baax a baax waaye di gërëm Assane Ndiaye encore une fois promoteur bi nga xam ne moo tëgg combat Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi di ko ñaanal yàlla journée réussite bu baax a baax parce que jàmbaar la nit bu investir da nga koy jàppale su fekkee ndaw nga gis sa moromu ndaw di investir da nga koy dooleel parce que yéene nit ki yokku na la te ñu bari xamuñu loolu kon nag ñun amuñu benn xolu ki ñaan di yéene nit ki lu bon wala di lay yàqal ci li nga ne la nga bëgg yàlla na ko yàlla def ñun luñ bëgg yàlla def ko képp kuy nit di doomu aadama loolu nga war a ñaanal sa morom parce que soxore nit ki yow xañ na la kon nañ yàlla defal jàmm ñun ñëpp di gërëmaat suñu waajur yi bu baax a baax di sant waa Yaraax di la sant ci télé bi yàlla na dem ba nga am ci seefu bopp parce que nit nga man su ma sekkee ak nit rek nit la man noonu laa mel de nate man dara ñoruma man nit laay sekkal merci beaucoup. am na solo mbokk yi loolu la leen indiloon tey ñu nag Yaya Kara yaakaar naa ne indi na ci ay leeral muy combat yi nga xamante ni dëgmal nañ ko muy le 27 le 28 mu wax ci wax yoo xamante ni yu ama am solo la ñu koy ñaanalaat lépp loo xamante ni bëgg na ko rek yàlla na ko suñu borom defal yàlla yokk place bu baax a baax ndax bu yokkoo ñu yokk ndax bëri na émission yoo xamante ni ñu ngi koy def di ci sol ay yére yoo xamante ni yu rafet la ci moom mii lay jógee Yaya Kara te bu ko neexoon mu bañ koo def waaye nit ku baax la di bëggewaat ñëpp di bëggee Mass borom Yaraax sama caméraman Aliou dinañ jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaajëf